أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بوك ني سيتان غنا بني سانت بروم بي سبحانه وتعالى جيرتي نبي صلى الله عليه وسلم كون ني نكو ديغي وون سي دارسي باسي موي لين لو خا نفا اجي سي والو جولي توسكي ني نكو واجالي اك ني نكو جوخي اك فان لا نكو جوخي اك كاج لا جولي توسكي دا فا بوك سي لين يين جولي غا خا ني سان داف كو سنان سي خيت وي muy julli tawsi ak julli korat ñu ngi tuddé salatul aidaini atem nak moy ni ci l'islam sunna la su fédalé ko yal na fa salli li rabbika wanhar kon julli ga sunna la bu ñe sunna liñ ci na moy soko bayiwon do ci am bakkar way tiyabu ju reey fatna la ñaaral ba ci dess itam waxtu buñ koy julli comme niñ waxon ci rendiga moy yor yor lay doon waxon nañ yor yor fan la tambalé ak fan la yëm waxtu bobu ci lañu fara da jiw tebeski place bañ koy defé itam da fa wara am ci rew mu nek ci gox bu ci nek ci dekk bu nek ben bayal bo xamne dañ ko fa bayyi julit ñi da ko jëfëndiko ci lu melni julit tebeski ak julit korité ak julit ku faatu comme ni nga xamne yul zan daf ko amone ci medina muy bayal bu yaatu té bo dem ba légui medina bayal bo mu ngi fa ci kanam jakka ja lolu julit ñi dañ ko wara am moy ni julit tebeski ak korité la ci gën ñu ko defé ci bayal yu mel nonu té wa gox bobu yépp ñoy bay seen jakkay ak seen jumaa ñoo dajé fa ñi diko fa joxé mbolami nek ben loolu dëkk bu ci nek gox bu ci nek dañ ko wara souralé bu ñi joxé kër ya bu ñi joxé paké ñi xamné l'islam amna fa place bo xam moko wara mom bokku ni ci place yi lu melni jakk bokku ni ci place yi lu melni julé kay aidi bokku ni ci place yi lu melni ay bammel bokku ni ci place yi lu melni place jangé kay diini yoyu ak lu ñu jaay jaay suufu dëkk bi lu nit ñi dekké dekké place yi war nañ fay baye place yi mel nonu ngi julit ñi da ko da ci da ko jëfëndiko comme yu mel nonu bokku na ci payal place bo xamne dañ ko wara baye di ci julé joxé julé ayet ak julé julé tabaski ak qualité allahumma lu nga xamne ngant dafa am bu ngant amé nak l'islam may na jox ko jakk te bokku na ci ngant lu melni taw ci waxtu bo xamne comme waxtu bu ñu toll li nga xamne tabaski day ñew ci nawet ak qualité su fekké dafa tombé ak taw l'islam may nañu joxe ko ci jakk ngir ngant ma bu dul lolu wax deug yalla tawaski ak korité l'islam gënalut ko ñi diko joxe ci bir jakk bok na ci itam ci julluk tawaski ak korité l'islam bëgg na ci képp ko man nga jema tartulu yow julit bi ci sa ciolka ak ci sa gëtt ak ci sa yaram waxon nañ ci commencement darsu bañu wax ci walu tawaski ne liñ bëgg ci fukki fan jakk yi bu taxawé ci tawaski nga bay say we bay say karaw yu dagana wat ba bi tu ci bo xé nga dag say karaw yu dagana dag wat say lél say we dem sanguji sol li nga gëna rafet la ci li nga am nga sol ko dañay wax né tabaski dafa safano ak dafa safano ak julli juma juma lañ ci tam moy nga sol lu wex tal don tali nek lu bes way na wex té lab amma tabaski lu bes lañ ci tan don tani lu ñu la wala den way na nek lu bes l'islam bëgg na nga sol lu bes xagn lu neex defaru ci say wat karaw yi nga dagana wat naka non itam lél say wé yoy bokk na ci nga xamné tam mo santay nañ ko ci bisa tous ndax bisa fét la yonté san sam san sant sa bi né amé len sol len ajwadu manaji len sol li gën rafet ci li ngeen am wa na tayyib bi ajwadu manaji ñi gëttu itam ci gëtti gëna neex ci gëtti yu ñu am wa bok na ci itam wa annu dahi bi asman ma najid ni tabaski itam ci gatti gëna for gëna rafet gëna ser ci gatti ñu am kon yoy bok na ci ay atté yo xamne dafa ay ci mbirum tabaski bok na ci itam ci yu ngi santane moy fekke tabaski la bo xey bala nga dem julé kayba bu lek bu naan ba nga dem julé ba ñew bo ñew bëgg nañ soy lek su mëna nek ci sam tabaski mo gën su mëna nek ci resto itam mo gën amma sa fekke da nga nek ko xamne ni do tabaski man ni bëgg na itam nga bayyi ba dem ba ñew nga dara lek li ngay lek amma bu nekk julli korete mom dañ bëgg nga lek soko mané mu nekk ay tandar man suma nekk juroom ñaar mo gën bala ngay dem julli ji ngir woné tay or la way amma tabaski mom duñ wax na nga or ndax koor moy japp commencé ci fenk fajar ga ba sok jent ba way li duñ ko tuddé koor way japp nañ koy tuddé moy al imsak gannaaw fajar gi xaré ba kër ngay julli ba ñew nga doora lek suma nek sam tabaski mo gën suma nek ci reso mo gën yoy bok na ci ñu bok na ñu sopp itam moy fani tabaski yoy fani takbir la fo tollu ngey bari allahu akbar kabira
والحمد لله كثيرا. ولا أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أجينا نقيد التكبيرات والتسبيحات يوخان صعنة السنة برنا نجبر الله كواحتي فاني يوينون مفاني تبسكي ومننا مملأ الخان جنا وذكر اسم ربه فصلى مزود تربرم تبر الله لما يجل لما يتربرم أقدي أنكو سابل بوكنا شيء تم تي سوبو ci bis bobu nonu ci julligi moy soy dem nga deme yoon bo xane oute na ak yoon bi ngay dikke lolu bok na ci liñ sopp ci dem julluk tabaski wala julluk korite borom xam xane ñoon bok na ci hikma bi moy feñal taral l'islam yalla mo xam ndax lolu wala lolu way bok na ci sunna julligi yoon ba nga deme na oute ak yoon bi ngay deppe bok na ci itam ci sunna yi moy bisu tabaski buñ julle par julliñ nañ ñi ndokalante balo anta aq ziyara wante kenn ku ne ñaanal yalla sa bop ñaan ko sa morom yalla nangul la nangul ko on ko sahabe yi ridwanullahi alayhim ajme ndan defe jamono yunus sallallahu alayhi wasallam ko dajje ak sa morom leung ko won ko nako taqabbalallahu minna wa minkum bok na ci itam nga baña xatal ci sax njabot rawat na ci xalé ak jigen ñi ci bisu tabaski wala bisu kolef ndax bisu fed la l'islam meena len ñu tartulu l'islam meena len ñu banexu ci xeyti ciol ka xeyti lek ak xeyti foy dagan ci l'islam comme ni nga xamni yunus sallallahu alayhi wasallam dan nako defal ak njabotam min ayyam tashriq ayyam akl wa shurb wa zikr llahi azza wa jalla min bisu tashriq to moy fiyan tabis ki non bisu lek la ak nan ak tudi yalla kon lek ak nan dagan na ci lek nan dagan ci l'islam bok na ci itam comme ni yunus sallallahu alayhi wasallam waxon min bisu yoy non ba ababakar fekke ñaari jank yi fay yi woy ci nek doom ji da aisha da sohna ci yunus sallallahu alaihi wasallam tere len yunus sallallahu alaihi wasallam ko bayi len inna li kulli qawmin aida nit ñi nek am nañ seen fet wa inna yawma aiduna me te moy suñu fet ñun julit ñi kon bayi ñi banexu suñu fet ci banexu yu dagan te bokku na ci yi dagan xeyti fay nga xamni san dagan ci melni woy ak yu mel nonu ak xeyti fay nga xamni xale man nakoy fay wala jigen rawat na ci bisi fet yi melni kon yi lenn la ci ay atti waxana fa ci walu julli ga amma julli ga nañ koy joxe nañ koy julle lol japp na ne imam bi dana ci jotal bu baax baax ci bis tabas gi buñu ngeen faye ge bala moy joxe julli gi wala yenn ci ay juma yi ngeen di julle imam bi dana ci faral de waxtan ci kayfe bi niñ koy joxe mota japp na jaru sori ala kulli hal yi ay atti yo xane ni l'islam dafa bëgg julit ñi to seen diine ci lepp lu mëna doon mo xam farata wala sunna la wala mustahab la bala ñi ci duggu ñu duggu ci ak xam xam bu leer lolou mo waral fatali bi ñi diko fatali sama bu dinañ ko fatali di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yegg liñ ci ak jamm ak salam lepp duñ ci def yalla nañu yalla tagat japp nañ ni bañ man koy def ngir mom dong bañ koy def ngir len ku dul mom yalla subhanahu wa ta'ala yalla nangul ñu nangul len lu ci nekk njumte ñi ngi koy jéggul borom subhanahu wa ta'ala di len ko jéggelu lu ci nekk njëriñ ak sawab yalla nañ ko yalla boole ñun ñepp o ma zalika allahu aziz allahumma salli ala muhammad wa sallim.